مفضل على المقام ممتثل الأوامر في حضرة القدس إمام على علا المنابر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والسماء والطريق وما ذلك ما طريق النجم ساقط كل نفس لما عليها آذن وليبتلي الإنسان بما خلق من ماء دافق يخرج من بين سبع طائر نوره على وجهه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناس والسماء ساد رجعي والأرض ساد تدين لقول فصل وما هو بالأرض يكيد كيدا وأكيد كيدا فما يجيد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. من باغا فر جاغلات دي نكون ما خمتي تروم باي جاغ ما تامبالي وون زيار بي biko soppe nabi li ndek def man kenn lañu fa rafé kon ci kër gi man ma semaine ja alfa yag nañu lol lu jitu ziar bi di am fekk nañu and kërok biñ fi ndeké ñew yi wa soppe nabi ñom ñoy ñi nga xamni ñom ño créé ziar bi kërok buñ fi ndeké ñew man kenn lañu fekkon ci kër gi ak goor yi xassali wu job ñun ñaar képp no fekké départ ba ben ndiss ñet la ci yele ñu lawon ci buntu kër gi ci buntu veranda bi veranda wu bâtiment mam alpha bi ndiss mi fessul won sax bobu ak legui nogi and ci ziar bi at ne noko and ba mam alpha genn aduna ma and ak domam ak daire bi ci keul. Assalamu alaykum. Ma sha Allah ziar bi man nañu wax ni lan moko waralon. Waaw ziar bi wa sopone bi dañu tok sen xel nek ci ziar mam alpha am ci ñom ko gënt gis mam alpha mu waxon nañ ko ziar fekkene lu jitu lolu alhaji abdul aziz si wax alfa nañu créer ziar ci kër gi alfa bagn soppene bi am nañu ay at di ko sante alfa pour mu ziar ci kër gi sante ya alfa gantal len nit ziar dal mënul nek ci kër gi bo sama mari baye malik ngi dunda bo baye umar wele ma ngi dunda ñom ñep mu ngi dunda bo umar wele gañu na waye seydou wele ma ngi fi bay malik mo ngi fi ah kérok biñu décidé bu mu wax len ba laj abdou feñ wax ko ne ko legui nangul ñi li bëgg ziar nangul ñu ziar ci la ah wa soppé na bi comme ñom ñoko nissalon ñu ñew kérok biñ fi ndeké ñew ci ngon lañu ñew ziar bi ci ngon lañ ko tambali ñew ci gënaaw takusan ma ñew fi fekk fi sama ya alfa ak khassali wu job ñun ñaar képp no fekkon ziar bi ñom ñu ñew ma la leen dess ci buntu veranda samna jaal fa kérok la ziar bi tambali ñu tambali ko ak ñom soppene bi ñom ñoko tambali won ñokoy ziar ba légui bi ndjaal fa génné aduna yit ñom ñu continuer diko ziar di ziar ba tay ji ñoo ci ziar inshallah ziar mën nañu tak ñaat at la waron tolok légui. Waaw mën nañ ko tak ren moy ñaar fukki at ak juroom ben 26e édition gënaaw bu fi covid bi jaaré ñaari at yi 2019 lañ ko gëj def
2020-2021 yépp kenn ziarul ndax booba ziar bi kër gi dañu aju ci tiwaawon lépp lu tiwaawon def rek ñu def ko ànd ak ñoom bu tiwaawon tëjee ñu tëj seen lépp bu tiwaawon ubbi ñu ubbi seen lépp loolu moo tax bi tiwaawon ubbi ni dañuy def ziar général ci lañu jàpp bis daal di ni kon nu nit comme tiwaawon ubbi nañu mën nañu ziaré waaye ren daal bu fekkee ni takkanaa lu boobu ñaar fukki at ak juróom benn ci ren bi ñu commencé ziar ak léegi ziar bi tabarakallah mu ngi bëgg yàgg mu ngi bëgg sax ñaar fukki at la daal ak benn yoo xam ne yëpp ziar nañu. Léegi la ñaar fa at benn ko ko gis xam ne du benn at diggante boobu yóbbu lañ nga ñu may jàngee ci ziar bi nga xam ne ak yenn mbokk yoo xam ne jàngee nañ ko la jëlee nañ ko ci biir ziar bi. Ñaar fukki at ak juróom benn 26e édition ziar bi bi ñu ko commencé dafay yokku at mu ne dafay gën rëy. Te dañu wax ni mbir mooy def te yàlla tax kanam dafay am tànku kanam waaye du am tànku gannaaw du dellu gannaaw mu ko ci àdduna. Ziar bi def nañ ko ñaari at ci biir kër gi fees ba bu mujjee ba préfet dafay ñëw mënul dugg ci kër gi ndax fekk kër gi fees na dell ak ay nit ñu teg fauteuil yi fële sama vérandane yaal fa ñoom ñu toog foofu ñi ci des toog ci biir ba kër gi fees dell. booba Maodo Diop ñoom ñi ngay dunde ñëpp ngay dunde waa daayra bi ñi génn àdduna ñëpp ñi ngay dunde sa déwoon ca nu def ziar bi ca marché bu mag ca engar bële tolloo kër ji bi sal nu def ziar bi foofu foofa di fees ba mujje nu foofa mujje xat ci nun nuy sant Al Cissé muy jógee tiwaawon di ñëw di tant pour ñu ziar di tant ci bayal bi nga xam ni moom la ñu def marché bi léegi fa bi ñu toxalee marché bayal bi ñu ko def fi la ziar bi daan nekk Al Cissé ñëw di samp ay bant di samp ay tiib ñëw na fi ànd ak muuma ñëw na fi ànd ak waa ji ñes ci dëkk Ndiarim ñëw gas di samp nuy ànd ak ñoom di leen jàppale noonu daan nañu teertu ci Al Cissé ci Risatol am na wees boo xam ne Risatol dañ ko jëli am na wees boo xam ne noo ko dogale ci car bi yëpp dana wër ay oto taxaw di ko xaar nuy jaa dem di ca dem ba mujjee am sunu matériel bopp di def ziar bi fii am na at moo xam ni CSS la nu jëlee ay tiib yëpp ñëw def ziar bi tabarakallah at mu ne mu gën yokku at mu ne mu gën yokku ba ren bi. Kan mooy Mame Alpha? Waaw Mame Alpha nit la woon koo xam ni ku effacé wu woon la ku nëbboon boppam la it waaye nitu yàlla pire la nitu yàlla gu dëggu la ndax ñi mu àndaloon ci dëkk bi Mame Alpha dafa daan xëy taxaw ci buntu kër gi def xaalis bu bare ci poosam ku ko romb jëm marché mu yëkkati ca jox la nga dem ci marché dugg ba sa du ko baax nga ñibbi nit ñi xamoon nañ ci moom am na ñu ko xamoon ci moom am na ñu ko xamul ci moom. Mame Alpha nekk na nit koo xam ni ku jafe xam la nit kese mënu ko xam il faut am lu la rax nga doog a xam Mame Alpha. Mame Alpha nit la woon koo xam ni ku dencoon boppam la ku nëbboon boppam la. Mame Alpha am na benn waay bu jógee ca Ndakaaru ñëw fii di seet si Mame Alpha ñëw ci bunt bi taseeg muy xëcc buntu kër gi di ko tëj waaye fëgg ko mu ubbi mu ne ko Mame Alpha laa soxla woon mu ne ko maa ngi nii mu ne ko déet bu ma fooyee Mame Alpha lañ ma wax Mame Alpha laa soxla mu ne ko kon Mame Alpha tëdd na ci woyefam mi woyef gi mu lay wax waa ji newal ma dugal ci biir kër gi nga wut fa fanaan waa ji wax ni moom ci otoom lay fanaan mu fanaan ci otoom bay njël góor gi jóg di ubbi buntu kër gi taseeg waa ji génne ci otoom ni ko ndax góor gi jóg na mu ne ko xaaral tuuti mooy ba ca kanam taseeg mu jóg bi mu waa ji delloo ci biir mu dem ci biir def ay débat débam xëy ñëw ubbi waa ji ni ko sëriñ bi jóg na mu jóg ñëw taxaw ci kanam ci mu dugal ci salle bi mu dugg mu ne ko yow xanaa du yaari diw diar ci turu waa ji mu ne ko waaw man la kay mu ne ko da nga détourné xaalis nangam wax ko li ko tax jógu yëpp bu mu jeex tàkk waa ji këpp ci kawam ne ko yaay Mame Alpha fi tiji mu ne ko dañ la wax Mame Alpha dafa rëy wala Mame Alpha dafa sol mbubu wala Mame Alpha na dem yow fëgg nga ma ca fajar man la mën a Mame Alpha ca booba tëdduguñu boo ma waxoon sa soxla doo fi fanaan kon woyef googu mu woyef tax na nit ñëpp ko xam
bone mam alfa war richard tol xam nañ ko wa diwan bi ñepp xam ma alfa wele kon tabarakallah lolou lañu mëna yëm ci mom ci xam xamu mam alfa tabarakallah ci walu ñurel ci walu geño mën nga ñu wax ci li nga xamanteni fa la jaar waaw mam alfa dafa telu am njabot amna njabot nam waye ben dombu goor la am bu mu tuddé alhaji abdul aziz ben dombu goor la am mom mam alfa umar ci umar welé ko jur umar welé alfa may yoro ko jur alfa may yoro moy ki nga xamni mom la mo demon ci cheikh umar mu jox ko serib bu mu jox mam fa wad bi ko mam fa wad joxone mu jox ko mu wax ko ni ko mam fa wad bi ma jox serib bi de dana jur dom jo xamni dana tambale ci fi ma taxaw ba ca dojo ci ngor yep dana nek salatul fatiha te yep te moy alhaji malik kon mam alfa wele ak ki jur ak ki umar wele mom alfa may roko jur alfa may ro digentiyam ak mam fa wad mi jur fa alhaji malik ku ne xamna ni ño bok ben nday ak ben bay legi moy jigenam kon mbok mbok umar wele ak alhaji malik du lu ñoo jeextu du lu ñoo soxlu geewal mbok gu joge la go xamni gi tabarakallah an mam alfa yi mu joge mam umar wele moy chatu alfa may moy chatu alfa may ro mom ak amad wele ak ñoo ñep ñom ñoo bok nday ak bay mom ak amad wele ak malik wele ak ñom ñoo bok nday ak bay mam alfa bi mu amé aw ro nak mom lu ay yag lu yag lol ñaarel bi mu tak ci biir kër gi la ko jëlé biir kër gi ñaarel bi mu tak wuli touré moko yar di soxna mam magam mam alfa mam umar ki alhaji malik wele alhaji malik moy takon adja ki wuli touré adja wuli touré mo yar ki ndey kumba cissé motax bi ndey kumba cissé tawlo di jigen mu tuddé ko michel mi nga xamni mo don awum mu tek ca jamilatu wele jamilatu moy sey italie mu tek ca abdul aziz wele tek ca binta wele moy tiatam lool la mam alfa am ci njabot mom taxuko jabor lool ben dombu goor lu am tuddé ko alhaji abdou digentem ak ak mam alfa digenté bu joggé wala lool bo xamné bi mam alfa masul alhaji mali alhaji abdou masul ñew mukk dagana té ñewul ci kër mam alfa lé bu ñu ñewé duggu seen assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما من بابكر جاغلا تودي نكون ما خمتي تروم باي جاغ ما تامبليون زيار بي بيكو سوبي النبي لي نك ديف من كين لا نيو فركون تي كيرغي من ما سمن جاي الفا ياغنا لول لو جيتو زيار بي دي ام فكنا نوي اندا kërok biñ fi ñëkke ñëw yi wa sopanda bi ñom ñoy ñi nga xamni ñom ño créé ziar bi kërok buñ fi ñëkke ñëw man kenn lañ fi fekkon ci kër gi ak goor yi xassali wu jop ñun ñaar képp no fekke départ ba benn ndiss ñetti lacc yi lañu laaloon ci buntu kër gi ci buntu veranda wu bâtiment mam alfa bi ndiss mi fessul woon sax boba ak légui no ngi and ci ziar bi at ne no ko and ba mam alfa genn aduna ma and ak doomam mag ak daire bi ci kën assalamu alaykum ma sha Allah ziaré mën nañu wax ni lan moko waralon waaw ziaré bi wa sopane bi dañu tok seen xel nekati ziar mam alfa am ci ñoom ku gënt gis mam alfa mu waxon nañ ko ziar fekkan lu jitu lolu alhaji abdul aziz si wax alfa nañu créé ziar ci kër gi alfa bañ soppene bi amnañu ay at di cour sante alfa pour mu ziar ci kër gi sante ya alfa gantal len ni di ziar dal mënul nek ci kër gi bo sama mari bay malik ngi dunda bo bay umar wele ma ngi dunda ñom ñep mu ngi dunda bo umar wele gañu na waye seydou wele ma ngi fi bay malik ma ngi fi ah kérok biñu décidé bu mu wax len ba la jab du feñ wax ko ni ko legi nangul ñi li bëgg ziar nangul ñu ziar ci la wa sopane bi comme ñom ñoko nissalon ñu ñew kérok biñ fi jëkke ñew ci ngon lañu ñew
ziar bi ci ngon lañ ko tambali ñew ci gënaaw takusan ma ñew fi fekk fi sama ñaal fa ak xassalu djop ñun ñaar kep no fekkon ziar bi ziar bi ñom ñu ñew ma la la leen dess ci buntu veranda sama ñaal fa kéro la ziar bi tambali ñu tambali ko ak ñom soppene bi ñom ñoko tambali won ñokoy ziar ba legi bi ndja alfa genné aduna yit ñom ñu continuer diko ziar di ziar ba tay ji ñoo di ziar inshallah ziar mën nañu tak ñaata at la wara dolok legi waaw mën nañ ko tak ren moy ñaar fukki at ak juroom ben 26e edition gënaaw bu fi covid bi jaaré ñaari at yi 2019 lañ ko gëj def 2020 2021 yëpp kenn ziarul ndax boba ziar bi kër gi dañu aju ci tiwaawon lepp lu tiwaawon def rek ñu def ko and ak ñoom bu tiwaawon tije ñu tej seen lepp bu tiwaawon ubbi ñu ubbi seen lepp loolu motax bi tiwaawon ubbi ni dañu def ziar général ci lañu japp bis daldi ni kon nu net comme tiwaawon ubbi ñu man nu ziaré waye ren dal bu fekke ni takana lu goob ñaar fukki at ak juroom ben ci ren biñu commencé ziar ak légui ziar bi tabarakallah mu ngi bëgg sax ñaar fukki at dal ak ben yo xamni yépp ziar nañu légui la ñaar fa at ben ko ko gis xamni du ben at digënté bobu yob lañ nga ñu jàngé ci ziar bi nga xam ak yeen mbokk yo xamni jàngé nañ ko la jëlé nañ ko ci bir ziar ñaar fukki at ak juroom ben 26e édition ziar bi biñu ko commencé da fay yok at mu ne da fay gën reuy té dañu wax ni mbir moy def ci yalla tax kanam da fay am tanku kanam way dam tanku gënaaw do gëdelu gënaaw mu ko ci aduna ziar bi def nañ ko ñaari at ci bir kër gi fess bu mujjé ba préfet da fay ñoo mënu dugg ci kër gi ndax fekk kër gi fess na del ak ay nit ñu tek fauteuil yi fele sama veranda na yaal fa ñom ñu tok fofu ñi ci dess tok ci bir ba kër gi fess del baba maudou diom ñom ñi ngi dundé ñepp gi dundé wa daayira bi ñi gennad dund ñepp ñi ngi dundé sa diwon ci ñu def ziar bi ci marché bu mag ci angar bele tolo kër gi bi sal ñu def ziar bi fofu di fess ba mujjé ñu fofu mujjé xat ci nun nuy sante al cissé muy joggé tiwaawon di ñew di tante pour ñu ziar di tante ci bayal bi nga xamni mom lañu def marché bi légui fa biñu toxalé marché bayal biñu ko def fi la ziar bi la nek al cissé ñew di samp ay banta di samp ay tip ñew ni fi and ak muma ñew ni fi and ak waji ñess ci dekk ndiarim ñew gas di samp nuy and ak ñom di len jappalé non da nañu tertu ci al cissé ci resatol amna wess bo xamni resatol dañ ko jëlé amna wess bo xamni noko dogalé ci car bi yépp dañu wër ay auto taxaw diko xaar nuy jaa dem di ci dem bu mujjé am sunu matériel bop di def ziar bi fi amna at mo xamni CSS lañu jëlé ay tip yépp ñew def ziar bi tabarakallah at mu ne mu gën yokku ba den bi kan moy mam alpha waaw mam alpha nit la woon ko xamni ku effacer woon la ku neubon bopam la it waye nitu yalla pire la nitu yalla gu deggu la ndax ñimo andalon ci dekk bi mam alpha dafa dan xey taxaw ci buntu kër gi def xaaliss bu bari ci posam ku ko romba jëm marché mu yëkati ci sa jox la nga dem ci marché dugg ba sa du ko bax nga ñibbi nit ñi xamoon ci ñoom amna ñu ko xamoon ci mom amna ñu ko xamul ci mom mam alpha nek na nit ko xamni ku jafé xam la nit kessé mënu ko xam il faut am lu la rax nga doga xam mam alpha nit lu woon ko xamni ku dencion bopam la ku neubon bopam la mam alpha amna benn way bu joggé ci dakar ñew fi di sét ci mam alpha ñew ci buntu bi tassé ak muy xëc buntu kër gi diko tej waye fëgg ko mu ubbi muniko mam alpha la soxla woon muniko maangi ni muniko deet buma fooyé mam alpha lañ ma wax mam alpha la soxla muniko kon mam alpha teddena ci wéfam wéf gi mlay wax waji ñewal ma duggal ci biir kër gi nga wut fa fanan waji wax ni mom ci autom lay fanan mu fanan ci autom bay ñël gor gi jog di ubbi buntu kër gi tassek waji genn ci autom ni ko ndax gor gi jog na mu ne ko xaaral tuti ba ci kanam tassek mu jog
bi mu waji delo ci bir mu dem ci bir def ay deba debam xey ñew ubbi waji ne ko serigne bi dogna mu dog ñew taxaw ci karam ci mu duggal ko ci salle bi mu dugg mu ne ko yow xana du yari diw jaar ci turu waji mu ne ko waaw man la kay mu ne ko da nga détourner xaliss nangam ak nangam ak nangam ak nangam wax ko li liko tax dogu yep mu jeex tak waji kepu ci ko ni ko yaay mam alfa fi tigi mu ne ko dañ la wax mam alfa dafa reuy wala mam alfa dafa sol mbubu wala mam alfa nane yow fogg nga ma ca fajar man la mana mam alfa ca bobu ca deguñu boma waxon sa soxlo do fi fanan kon wef wef gogum wef taxna nit ñepp ko xam bone mam alfa war richardol xam nañ ko wa diwan bi ñepp xam mam alfa wele kon tabarakallah loolu lañu mëna yëm ci mom ci xam xamu mam alfa tabarakallah ci walu njurel ci walu geño mën nga ñu wax ci li nga xamanteni fa la jaar waaw mam alfa dafa téelul am njabot amna njabot nam waye ben dombu goor la am bu mu tuddé alhaji abdullah aziz ben dombu goor la am mom mam alfa umar ci umar welé ko jur umar welé alfa may yoro ko jur alfahima yoro moy ki nga xamni mom la mo demone ci cheikh oumar mu jox ko serigne bu mu jox mam fawad bi ko mam fawad joxone mu jox ko mu wax ko ni ko mam fawad bi ma jox serigne bi de dana jur dom jo xamni dana tambale ci fi ma taxaw ba ca dojo ci ngor yep dana nek salatul fatiha te yep te moy alhaj malik kon mam alfa wele ak ki jur ak ki oumar wele mom alfa mayro ko jur alfa mayro digentiyam ak mam fawad mi jur fa alhaji malik ko ne xamna ni ño bok ben nday ak ben bay legi moy jigenam kon mbok umar wele ak abd alhaji malik du lu ño jeextu du lu ño soxlo geewal mbok gu jogel ak go xamni gi tabarakallah an mam alfa yi mu joge mam umar wele moy chatu alfa may moy chatu alfa mayro mom ak amadou wele ak ñoo ñep ñom ñoo bokk nday ak bay mom ak amadou wele ak malik wele ak ñom ñoo bokk nday ak bay mam alfa bi mu amé aawo ron ak mom lu ay yag lu yag lool ñaarel bi mu tak ci biir kër gi la ko jëlé biir kër gi ñaarel bi mu tak wuli touré moko yar di soxna magam mam alfa mam oumar ki alhaji malik wele alhaji malik moy takon adja ki wuletouré adja wuletouré mo yaral ki ndey kumba cissé motax bi ndey kumba cissé tawlo di jigen mu tuddé ko michel mi nga xamni mo don awom mu tek ca demilatu welé demilatu moy sey italie mu tek ca abdul aziz welé tek ca binta welé moy tiatam lool la mam alfa am ci njepot mom taxoko jabor lol ben dombu gor lu am tuddé ko alhaji abdou digentem ak ak mam alfa digenté bu joggé wala lol bo xamné bi mam alfa masul alhaji mali alhaji abdou masul ñew mukk dagana té ñewul ci kër mam alfa lé bu ñu ñewé duggu seen pantalé ñom ñaar duñu def ñu ko seen pantalé wallahi barakallah pantalé ñom ñaar duñu def ñu ko seen pantalé wallahi barakallah bu fi dem Dakar ñu né Dakar ba kam mu ngi tambali 62 kam bi waxon nañu ko sos waxon nañu ko ñu sos ko ñu ko commencé 62 mom mo ci ñëk ñëw and ak ñom and ak mag ñi nga xamni ño sos tay di Dakar and ak ñom daan dem seen réunion bañu créé ci Dakar daayira xari ay dekk dagan fekk nek Dakar ñu créé ba daayira mom mu jitu len yi ci den ci daayira bu nek seen biir bu ñew ci dagana at mi ñu jëkke ñew dagana ñu tétu len ci Richardol 62 la gamu gi am ñu téeru gi leen booba benn motar naar moo fi am dañ daan dugg ñi nga xam ni gamu yi teena leen dañ daan dugg
ci dem di sarto len terto premier terto ba non len terto ci ci cara societato nekkon muy ci pombi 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 ya ci kedol wala garas ba nekkon bo jalle pombi dal parol chamoy wala ñeuk fanan biñu fa fanane magu dagana yi di nekk di sarto yeg ni wa dagana ñew nañu gam ci kat waye ñangi fanan fi ci porte pom ñom ñu am leen naqali lool ñew fekk ci leen ci buntu pom ba laaj leen fa fanan rek fanan ci buntu pom wax leen ni buñu fa fanan ci lañu tambali ci fanan ci kër magay père biñu tambali fanan ci kër magay père ñu fay dem dogal ji leen e ci leen kër magay père gor gui magay fer ni joge fa ñew ñu indi len dagana bo ba jimi ñang dakar lay ne dakar lay joge di ñew ñaari at lañu gam ñettel bu mu tok gamul del telul dakar ci lañu formé daire daire tetu biñu tetu gani legi mom jibi ñang moko créé ko formé ci dagana ni tetto ci ndigam ndigam lañu tan tetto ñu ma séri tetto ci ndigam bu kan ni joggé tagana dem jili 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 ganir tetto ba di delu ci mom da fay genn wacc moy wacc jitu ci kanam bu wacc jitu ci kanam bo ko ci ndigam lañu wacc rafé ñom ak ñepp dañu wacc and ak mom ñu dox ba ci jumaaji bu ñu doxé ba ci jumaaji boba ñun ñepp ay xalé lañu ndan sol ay chemise longue manche def mu suñu déguisement ñu ñew loolu yaganal ñu ñew ba ci kamu gi tert ko légui digënté ndëgëm ak jakk ji ñepp mag ñi dañ ko dox am mag ñoo xamni man nañu dox waye ñepp dañ leen daan def ci auto yi ñu jitu ñoom bu ñewé fofu ñu wacc doxé fu ñu teggal tabla ci jakk ji muy fecce fecce naar ci lañu bare xamé ni pecc mom dagan na dara dara neeku ci ci sé ko ñëk fecc ci dagan lolu lu yagala ñu sé dem té ci dem ba bu nit ñi tassé légui secteur yi ñu dem ci secteur yi and ak jibi ñi dem ci secteur yi féré fa ñew ci premier secteur deuxième secteur ak troisième secteur bu ñu am ak ak troisième secteur bu ñom ñu am ñom ñom ñatt ñoo am ba gënaaw gi ci lenu fat cheikh dara fekk ci muy quatrième secteur di téwal wa quatrième secteur kon ñu ñeenti secteur yo xamni dañ daan momante kan yi bu ñëwé aljuma samedi dimanche ci ngoon dimanche ci ngoon dana fekk ki momé secteur bi momé togg bu paré ñu yé ñu fay nekké bay marax ñu ñibi bu ci té ñu fay ñibi bo bu pantacote naka légui légui ni kamu gi démé pantacote ko panto wor din dan kam alcine bi day nek fet ci kamu dagana bi mu soso ko tay ant ko daño kam aduna na mu tombe koor djeg djeg wala mu tombe ak evenement bo xamne bi am doore lañu djeg te koor rek lañu tombe ñu geet ñu djeg bi dana waye li ci dess yep ant ko tañu kam tabarakallah yalna yalla barkel li njabotu mam alpha bi rawantena ak sa abdaz bi nga xamanteni mom moy khalifa bi tay loy jexale say cadeau waaw limay jexal sama cadeau moy geureum len rek sante len legi nog lay geureum bu baakha baax dila sante dila ñaanal yalla di ñaan yalla li nga tambali yalla nang ko agale ak sa sagu yalla nang ko agale ak sa sagu ku baax nga ku woyef nga ku am yeeng ci nit yalna yalla samala yalna yalla arla yalna yalla defal li nga bëgg ci dara jonne bi sallallahu alaihi wasallam lolu la nomone ci ay cadeau diko sanni yalla fayla
jazak la xay mbokk yi yene ko deg ndor ki nga xamantene moy Seigne Babacar Diack nekkon kenn ci mam alpha way tamit nek kenn ci njabot gi mo tay am kenn tamit ci dagana fa tabarakallah sunu khalikhin dal na nga fek musra la qan mal muna bi dal hilal zairi wa zarana shurana ala مفضل على المقام ممتثل الأوامر في حضرة القدس إمام على علا المنابر